أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccu waaye di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada macha allahu rabbi di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick di Serigne Babacar Sy Mansour macha allahu rabbi ak mbooleen la nga xamante ni njaboote na ko ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waaye noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba macha allah noonu la ñuy demee nag ba fi nga xamante ni mooy kër Cheikh na Cheikh Sadou xeertu di nuyu xalifa ba macha allahu rabbi waaye di nuyu mbooleem ki nga xamante ni rek mi ngi foofu nekk taalibe si Cheikh na Cheikh Sadou di nuyu waa Laayeen waaye nag di nuyu waa Njaasaan waaye nag di nuyu waa Canaba macha allahu rabbi mbooleem ku ñuy seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñu ñëw fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi fii si Jama TV télévision bu mag bi macha allah di nuyu borom kër gi suñu directeur di xaaji wuri di ko ñaanal jàmm di ñaan yàlla yokku télé bi yàlla def si barke ak sutura yàlla def ci teraanga yàlla aar ñu sàmm ñu làq ñu fa yàq yeggul ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag noonu la ñuy demee ci hôpital yi ñaanal ñi fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp yàlla saafara leen bi jaay nabil Moustapha ñi nga xamante ni nag ñooy way dawlu yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla woyofal suuf seen kaw yàlla yërëm leen te jéggal leen te xare leen aljana bi jaay nabil Moustapha macha allah tey nag ñu am fi ay gan yi tedd macha allah waaye ñu am fi waa kër yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñu am fi waa kër Cheikh na Cheikh Sadou jóge fële ca Gab macha allahu rabbi ñu ñëw fii Dakar ci bàyyi ko fii ci Parcelles macha allahu rabbi buñ leen ko waxee nag di ngeen ko xam di Abdou Khadre Ndiaye macha allah nekk ku mën tagg yonent bi waaye nekk ku yaru loolu waaye nekk ku baax lool macha allah waaye nekk ku oyof loolu macha allah moom noonu la ànd ak ki nga xamante ni mooy xaritam di soppeem di Haji Pape Ndaw macha allah tey daal macha allah ku déglu rek di nga dégg macha allah waaye mbokki téléspectateur u Jamaha TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar macha allah di leen jox seen wàccuwaay kon daal doo leen ko waxoon heure bu baax bi jot na fii ci télévision bu mag bi di Jama TV macha allah noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni nag mooy Abdou Khadre Ndiaye macha allah sëñ Abdou Khadre ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziare bisimilah. waaleykum salaam Jaw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. dëgg la. di la ndokkeel di la sargal si waxtu ajjuma bu sell bi. dëgg la. di nuyu bu baax xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp ndekk ci sunu xalifa muy Serigne Sam ibnu Cheikh Ibrahim Diop ibnu Cheikh Mouhamadul Mokhtar Diop. laay. di nuyu bu baax a baax xalifa Cheikh Mouhamadul Mokhtar Diop muy Cheikh Moudou Diop. doomu Cheikh al Imam Diop Gab. di nuyu bu baax a baax Cheikh Abdou Khadre Jili Diop xalifa Cheikh Mouhamadou Diop. di nuyu bu baax a baax njabootu al Tijaaniya Serigne Babacar Sy Mansour. dëgg la. ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam yokk ay ba nga xam ne yéene bi nga xam ne moom la am ngir liggéeyal ko maamam ja suñu borom defal ko kàttan. dëgg la. di dem Touba di siyaare bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko siyaar bu baax a baax. di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam yokk wéram. di nuyu bu baax a baax waa Ñaseen ak waa Laayeen. Jaw ñi ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. di la beral nuyoo. dëgg la. di nuyu bu baax a baax mbooleem soppeey Jama TV rawatina ñi nga xam ne ñoo fiy liggéeyee ci wàllu technique ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. di nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi lay siifur ak émission bu mën a doon ak waxtu bu mën a doon. ñu leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku leen. waaye Jaw di nuyu bu baax a baax waa Sénégal. di ñaan yàlla defal leen jàmm ak salaam. tawfiq ak taysiir. di nuyu bu baax sama awkat sama xarit
dëgg la nga xam ne ñi may àndal bari na waaye moom laa si tànn fas yéene ñëw ànd ak moom si émission bi nga xam ne mooy diwaan émission bi nga xam ne mooy ëttu mag ñi dëgg la waaye dinaa beral nuyu Abdou Khader Fall macha allah sëñ nga Abdou xam ne Khadir sunu soppe wallahi azim nga xam dëgg ne la yàgg na lool aha mu may wax émission bi dëgg la ndeysaan waaye tey la ko suñu borom dogal ñi ngi koy nuyu bu baax aha di ko ñaanal suñu borom yokk ko di siyaara nag mboolem waa daayira ba ñëpp dëgg la ngi leen di nuyu bu baax a baax jaw dëgg la di la wàcce suñu cadre incha allah rabbi ba ci kanam incha aywa macha allah sëñ Abdou Khadir yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di rafetlu nuyoo bi macha allah di la ñaanal jàmm bu baax di la wax ni rek bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw amiin amiin waaye sotti ko ci dëkk bi nag waaye sotti ko fii ci Jamaa TV macha allah yàlla defal la jàmm defal la sutura gën a wéral baat bi yokku xam-xam gi ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sëñ Pape Ndaw macha allah rabbi ak jaxasam bu rafet sëñ Pape ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Diaw dëgg la ñu ngi lay ziar di ziar kullu bàyyiwuñu kenn dëgg la ñu ngi ndeysaan ziar ñëpp aha di santaat yàlla bu baax bañ fa ànd ak suñu xarit bu baax bi nga xam ne bu ko neexoon mënoon naa tànn keneen wallaay ndeysaan waaye xarit moom bañ koy wax lii tax aha te yàlla xam na ne itte yu bari woon na waaye bi ma woowee wax ma ko rek damaa bàyyi lépp wallaay ndeysaan ndax yëg gi ma yëg dëgg la yëg gim la yëg ndeysaan yëg gi ma yëg moo tax ma bàyyi lépp ñëw teewe ko fii dëgg la ndax ñun amuñu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu ma waaye di mën di naxe bu dul yonent bi bëgguñu déedéet ndax ndeysaan moo ñu ñor wallaay moom kase maa ngi ziar ëttu diine yëpp nag aha bàyyiwuma kenn dëgg la di ziar sama xarit bu baax a baax Seydina Omar macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm amin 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 allahuma amin sëñ Pape yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la dalal jàmm bu baax di la ñaanal comme lu ñu ñaanal sëñ Abdou Khadir macha allah yàlla defal la jàmm di profité waale di nuyuwaat bu baax sëñ Abdou Khadir Fall di sunu soppe di sunu xarit di ku baax macha allah waaye di ku oyof ndeysaan di ku mën tagg yonti yàlla Muhammad yéwén ci loolu am ci pas-pas lool macha allah yaru teey sëñ Abdou Khadir yàlla na sa jàmm yàgg ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa tey nag ñu war a bégal waa Jamaa TV yëpp ci ki nga xamante ni mooy walliwu yàlla ba ki nga xamante ni mooy sotti yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xamante ni mooy Cheikh na Cheikh Saddu wa xeer kooku nag buñ ko waxee rek sunu xel dafay dem ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax ci donn gi mu ko donn jikko ci lépp kon nag macha allahu rabbi tey daal ajjuma ji bokk na ci ajjuma yi nga xamante ni dinañ ci yëg yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que Cheikh na Cheikh Saddu macha allah innal muraada min ijaadul xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla defal ñu sutura xam naa noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si Jamil di ko nuyu bu baax di ko siyaar moom sunu sëriñ sunu baayu xol di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ak njabootu maam Seydi Jamil bi yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm ak sutura waaye nag defal leen teraanga ba naal yi nga xamante ni sëriñ Mansour si Jamil mu tedd bi mu sell bi xalifatul haam macha allahu rabbi yàlla na ko ci yàlla defal ndam defal ko ci sutura moom macha allah niñ koy waxee donn na baayam donn na maamam yàlla na jàmmam yàgg ci barki yonent yàlla Muhammad di nuyu waa yaraax bu baax a baax muy yaraax gi ñu jóge di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm aussi bépp yiw biñ fi am rek yàlla nañu ko yàlla defal ndam defal ñu ko yiw defal ñu ko xéewal di baalu xaq ñëpp te di baal xaq ñëpp di ñaan yàlla yàlla ñu yàlla boo lay jéggal di ñaan yàlla daje bii ñu daje yàlla bu mu doon suñu mujj daje amiin yaa rabbi amiin liñ fi def ci lu baax yéene ko ci télévision bu mag bii di Jamaa TV yàlla na ko yàlla def di nuyu mboolem kuy liggéey ci télé bi nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn mboolem oustaz bu fi nekk rek man ma nekkal leen fi nekk seen ambassadeur rek yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla gën a yokku xam-xam gi ci darajay yonti yàlla Muhammad kon bu ko defee rek ñu bàyyi sëñ Abdou Khadir bégal ñi koy seetaan macha allahu rabbi bégal ay soppeem
waaye nag bégal ñu ñun waa Jama TV aywa ñu bàyyi la bismillah jërëjëf Jama aywa mi nga juddoo fa Makata mi nga yaroo fa Makata mi nga gàddaay Makata wa qabruhu fi Yasrabe mi nga juddoo fa Makata mi nga yaroo fa Makata mi nga gàddaay Makata wa qabruhu fi Yasrabi ay yonent mi nga juddoo fa Makata mi nga yaroo fa Makata mi nga gàddaay Makata wa qabruhu fi Yasrabi ay yonent mi nga juddoo fa Makata mi nga yaroo fa Makata mi nga gàddaay Makata wa qabruhu fi Yasrabi doomi Abdallah ak Amina Abdallah mooy sa baay yonent Aminata mooy yaayam Quraysh la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woowe nan ko Mustafa yonent e woowe nan ko Murtada e yonent woowe nan ko Mustafa ki moo di xayrul anbiyaa e woowe nan ko Muntaxa yonent e woowe nan ko Mustafa moom yonent ki mooy Muxtaar xayrul anbiyaa déggal ma geneen ba mu juddoo moom yonent imaamul anbiyaa yonent imaamul haramayni yonent Seydina Muhammad mi may way yonent ba mu juddoo moom yonent Iblis a nga naan ñun seytaane toroxtañal na amu na nu wuri si dur wi nga xam ne kenn mënu koo tuumaal kii moo di xayrul anbiyaa Mustafa ba mu juddoo moom yonent xanaa yëgoo ne sa waraw faalis bépp a fay jinne yaa nga naan la war a xew tey dematuloo kaw asamaan gannaaw bi diw tas na tasaar Mustafa ba mu juddoo moom yonent xanaa yëgoo ne ña doon jaamuy xaram seen xaram ya daa toj ngir leeru Mustafa Seydina Muhammad mi may way ba mu juddoo moom yonent ña doon jaamu ndox seen ndox ma daa miis Mustafa ngir leeram moom xayrul anbiyaa xanaa yëgoo ne Mustafa moom yonent ba mu juddoo keroog la yàlla jéggal waa safara yàlla nga woo malaaka ya naan leen tëj leen bunti safara teral ko ba mu mel ni galaas xanaa yëgoo ne Mustafa ba mu juddoo moom Seydina Muhammad diwaanu Kisra déggal keroog Seydina Muhammad mi may way Mustafa ba mu juddoo lanu goreel jaam ña nu jàppoon Mustafa xanaa yëgoo ne Mustafa keroog ba mu juddoo Aminatu mi mooy yaay xayrul anbiyaa déggal sama góor ga nee na ba mu juddoo moom yonent
وفارس قد قاموا مرانا لما رأى دولتها المنتهى ببخسي وبسروا وكلهم قد ساكروا ينن مقدار ساك المولد سلام من ويب مجدو خنا يغون كرو gaynde ngay dàq xar ba jot ko tëral ko fon lexu ndijoor ma fon lexu càmmoñ ba tanaan ko tey kenn du lor sa morom am nañu Sidina Muhammad mi may way ya Rasulallah xayaarul alamin Mustafa géeru géer ba mu juddoo yoon aduna leer moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay bég asamaan ngay bég xanaa yëgoo ne jant baa ngay bég waaye weer waa ngay bég imaamul anbiyaa mi nga juddoo fa Makkata mi nga yaroo fa Makkata mi nga gàddaay Makkata وخبره في الاسربي kat laay ubbee li nga xam ne mooy émission bi di ci bégal mboolem soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ndax amuñu ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu passé métier mi nga xam ne moom la ñu yor ñun tagg yonent bi rek mooy suñu métier dëgg la wallahi di sant nag mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal ëtt bi dëgg la ndeysaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax dëgg la ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax dinañ ñëw ci sant yi ak gërëm yi macha allah nga duggee yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nee nag tey waa kër Cheikh na Cheikh Sadou ñoo fi ñëw ñu xam Cheikh Sadou ci donn gi mu doon yonti yàlla Muhammad maamam waaye nag ci ay taalibeem yar gi nga xam ni yar na leen teg leen ci yoon di siraatikal mustaqim tey nga ñëw fii ñu war a waxtaanee yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye war a waxtaanee góori yàlla bi Cheikh na Cheikh Sadou yow nga ñëw dugg ci yonti yàlla Muhammad ci am daaxi am solo yi nga fi yëkkati macha allah sëñ Abdou ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax ba tax na rek tagg yonti bi dafa bëre ay facette waaye dafa bëre ay nu ma ko mën a waxee dafa bëre ay ngëneel rawatina nag nga nekk ndaw di tagg ki nga xamante ni mooy jara tagg di tagg ka nga xamante ni ku ko tagg mucc nga ci wàllu àdduna mucc nga waaye ci wàllu àllaaxira mucc nga wallaahi waaye nag ci tagg bi nga koy tagg yow modèle nga war a doon yow référence nga war a doon yow da nga war a nekk ku ñëpp di bàyyi xel waaye yow it da nga war a bàyyi xel sa bopp ndeysaan di ngay bàyyi xel sa bopp mooy nga fexe jikko yi nga xamante ni nekk na ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga roy jikko yooyu ndaw nag su jógee bàyyi fi yoon yu bare jàpp ci yoon bii nga xamante ni ku ci jàpp mooy jàpp nga ci buumu yàlla dëgër bi ndeysaan ñun li la war li ñu war ci yow mooy ñu encourager la ñaanal la yàlla parce que munoon nga ni xale nga mën nga dem ci leneen la nga xamante ni tey boo ci nekkoon amaat na foo wootee mbooloo topp la waaye mbooloo ma lay topp toppeewuñ la dara lu dul wàllu àdduna waaye lii képp ka nga xamante ni topp na la ci mën nga muccal ko wallaay ndeysaan tagg yonent bi nag il fallait que nga jàng parce que jàng mooy base bi jàng mooy sabab bi parce que yàlla suñu borom sax wax na ko balaa nga may jaamu danga may xam ba pare boo ma xamulee doo ma mën a jaam doo ko mën a jaam dëgg la yonent bi tamit boo ko xamulee mënoo ko tagg ndeysaan wala bu fekkee xamoo yonent bi
ki bind ci yonti yàlla Muhammad ku mel ni Cheikh na Cheikh Saddu wa xayar ndeysaan nga jéem a xam góor yàlla boobu mooy kan. mooy kan ndeysaan parce que boo ko xamee da ngay xam yonent bi. wallahi ndeysaan parce que Cheikh na Cheikh Saddu ak yonent bi samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante. wallahi wallahi ndeysaan la ca maam sëte koy jël. seta koy jël waykat yee ko way. wallahi dëgg la de kon boo xamee Cheikh na Cheikh Saddu dina la yombalal nga xam kuy yonti yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa waaye sallam. nag naka la ñuy xamee kuy Cheikh na Cheikh Saddu ci nga nekk ndaw macha allah baat bi neex na waaye wax ji ngay génnee leer gi ngay génnee moo ci ëpp solo ndeysaan waaye leer gi ngay génnee da fekk na nekk la nga xamante ni da nga ko xam. ndeysaan dañ koo tàndatu waaw kay parce que loolu mooy am solo. dëgg la ndeysaan parce que nit li nga nekk da ngay fexe xam loolu lan la. soo ko xamee rek nit ñi ngi koy wax di nga leen noppal. ndeysaan dëgg la de ndeysaan parce que noppal gi nga leen noppal mooy yow mi nga xamante ni yaa koy wax buñ ko xoolee dañ koy gis ci yow macha allah nag ñun loolu lañ gis ci yow parce que fii duñ fi woo n'importe qui sant alhamdulilah fii kuñ fi woo rek am nga cër ci yoon wi alhamdulilah waaye kuñ fi woo rek nekk nga ku modeste nekk nga taalibe parce que ñun lu nu waay jaay lu dul taalibe safuñu wallaay ndeysaan ñun ci taalibe lañ juddoo ci taalibe lañ màgge ci taalibe lañ ñi yar ci taalibe lañ fas yéene dee yàlla na yéex ndeysaan parce que loolu mooy sunu sakk ñun fi nga xamante ni kilifa yi tegoon nañ fa seen tànk bien vrai que ñoom fu ñu teg seen tànk yëpp ñun duñ fa mën a teg seen tànk ndeysaan waaye nañ fexe jël ci as tuut di ko jëfandikoo wallaay buñ ko defee rek mucc suñu Abdou Khadr lan moo waral ngay tagg yonent bi jaw ñi ngi sant yàlla bu baax di si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la dañuy wax jërëjëfe Cheikh dëgg la Ahmadou Diop dëgg la ndax ñun yàlla dafa def kan mooy Jaw. Cheikh Ahmadou Diop Cheikh Mouhamadou Diop woy juróom mi ngi tudd Cheikh Mouhamadul Muxtaar waaw Cheikh Mouhamadul Muxtaar waaw ñi nga bàyyi ko kokki Njaga Isa kokki kokki dëgg la kon nga xam Cheikh Mouhamadou Diop dëgg la ay cosaanam digganteem ak Serigne Touba digganteem ak maam Alhaaji Malick wallaay ku ndeysaan ne xam na seen diggante ci li nga ma laaj yàlla dafa dogal bi nu xàmmee dañ ko def si daara parce que li ma fàttaliku man ci sama ngone lépp si daara laa ko fàttaliku ci daara ban ci daara daara muy gàpp boobu noonu gab gaaw dama toog sama bàjjen mu may nettali mu ne ma Abdou bi nga juddoo Bambey sa papa dalaa jël yóbbu la yëmbal bi mu la yóbboo yëmbal nga ne fa Cheikh Ibrahima Diop di rakku Cheikh Mouhamad Diop soxna Khoudia Diop nekk yaayam nga xam ne tey mooy wayjuru sama wasila muy Serigne Sam nee na mu ñëw fopp ci sama papa mu ne ko kii de dama bëgg nga jox ma ko nee na sama papa ne ko kii nga xam ne mën naa ne sax bi ma koy jël sax ferut su ma la ko joxee noo koy def mu ne ko jox ma ko rek am naa ci loxo yam bu su ma ko yóbboo foofu incha allahu rabbi dinañ ko yor wax nañ ne ca la ma jëlee indi ma ba Bambey jox ma soxna suñuy wax soxna Anta Ndour nen bi may yóbbu kap daf ma boot bi ma fa yóbboo ma nekk fa di jàng arab sëñ bi di ma fayal ba ni may màggee mu yóbbu ma si daara ji ma commencé dal alxuraan bi ma dalee alxuraan nekk ak kilifa gi ba si àjjuma Cheikh Ibrahim boobu daal di bàyyee ko génn àdduna yenn dongay ñu yëwi leen man Serigne Gap mu jël ma yóbbu ma daaraam mu bay jur Cheikh Abdou Khader Jili Diop ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokku leeram allahumma amin yóbbu ñu si daara jooju yor ñu fa man ak sama ñaari morom ñu nekk fa di jàng alxuraan ba Cheikh Mouhamadou Diop boobu noonu daal di génn àdduna ñu des fa ak doomam di Cheikh Al Basirou Diop mi nga xam ne moom la ñuy jooytoo nëppeegunu mu génn àdduna yàlla na yàlla yokk ay leeram ca lan fa nekk ca daara ja ku ne xam na ne diggante Cheikh Ahmadou Mokhtar ak Cheikh na Cheikh Saad Bou ci donn gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mokhtar daf ko donn ci Cheikh na Cheikh Saad Bou waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou daf ko koo defal mu nekk ay leer foofu la tarixa xaadiriya soqe ko ba ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mokhtar Diop ñu fay tëgg ay tabala man bokk naa ci xale yi nga xam ne jaw maa gënoon a bëgg daayira daaw ma ko tardé mais man buñ ma ko daan tere sax dinaa def wiiri wiiraan ba fexe ba dem ba dem daayira maa ngi fàttaliku ndeysaan benn année boo xam ne ni ab laytul xadari dafa jot dëgg la sedd bi métti lool ma gën a nekk xale si ndonga yi keroog bi may dem
maa ngi jël benn sër daal di koy taraxlaayoo daal di koy yóbbu si biir baas gi am ku ma bett ginnaaw daal di may photo yooyu dund na ay at ma door koo gis ñu may laaj ne ma est-ce que xam nga kii kana booba jaw bëgg mbir mi rek moo ma si dugalan moo la ci dugal ma dem macha allah nekk fa ak samay mag nekk fa man ak ñoom fu daayira musaam damay jaral may déplacé wu dem ci dem ba yàgg may aw foofu laay demee ba yàgg suur bi ma njëkkee jël micro way maanaam dafa jaaxal ñu bari jaw sama waa ji ci li ma soppee wax dëgg yàlla loolu bokk na si ndeysaan wallahi alazim suur bi ma njëkkee jël micro daal di fay woy ca daara ja xaw na jaaxal ñu bari dëgg la ci la ma ay mag ñu bari ñu mel ne yow di ma woo di ma encouragé dëgg la ndeysaan maa ngi fàttaliku sama benn mbokk taalibe bu dëkk Touba dëgg la man ak moom booba jamono boobu ñoo fa nekkan sëñ Xaadim di kii nekk ci kii rek man ak moom benn guddi sëñ Bas Diop yàlla na ko yàlla yaram daal di koy woo ne ko yow de dégg naa la ngay jàng waaye baat bi moo xaw a naqari trop waaye saa ngóor si moom wax di yàlla li muy wax neex na loolu te yenu na maanaam di leen topp si ginnaawam sëñ Bas daal di ko koy wax ca lan commencé nekk ca ba ni ñuy jugee ci daara jooju ñibbi si waat sunu kër baay ñu fekk fa ab daayira dëgg la ñu ñëw di ànd si daayira boobu di fa aw di jàng di aw Socé Mbodj yàlla na ko yàlla jàppale bu baax moom itam mi ngi dëkk Dakar Pikine Socé Mbodj dëgg la moom itam nekkoon koo xam ne nii wax dëgg yàlla bu daan ñun dañ ko doon sagoo ndax su gàmmu musaana jot ba gars yi jógee Dakar ñëw tabala yi bu tollee ci guy ga rek donga yëpp ay génn ndeysaan bu dóoree rek ñëpp ay génn man bokk naaj ñi nga xam ne damay daw ba taxaw ci oto bi ndeysaan jamono boobu ndeysaan jaw bu gàmmu jotee jànkat yi bu ñuy jàng ñun dañ daan nekk ci suuf yàkkamti nañ bët set ba ñuy jeex xaalis loolu Socé doon nañu ko fàttali ca la nekk ca ñu ñuy encouragé ba ni ñu ñëwee ñëpp si ci daayira boobu di ci bootu ma dajeek jeunes yi dëkk bépp ñu toog waxtaan mu ne leen il fallait que ñu former daayira boo xam ne nii dañ koy jëmmal si dëkk bi du yem ci tëgg ak jàng du yem ci lii waaye dañuy jàng dañuy wut ñi nga xam ne ñoo nu sut ay xam-xam ñu ñuy yokk xam-xam di ñu jàngal di jàngal xale yi li ñuy sangoo farata di leen jàngal lan mooy farataay njàpp di leen jàngal lan mooy farataay sangu set di leen jàngal yooyu jàngal leen sax julli ak di yàqu julli ci lan ca nekk jaw macha allah nekk ca ba nga xam ne xale yu bari tey xasida yi bu na ko waxalee jaw macha allah xale yu jigéen yu si bari macha allah ci loolu lan commencé avant loolu ci dañoo dem ci sëñ imam mu jox nu tuuru daayira bi ñu defar ko nekk ci ba suñ jonni tey jii daayira bi di dox di dem ay programme yu ne fu lan jaaree ba macha allah ba suñ jamono tey jii ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax di ñaan yàlla gën ñu see jàppale. amiin en tout cas daal bëgg nañ ko trop. bëgg ngeen ko trop. bëgg nañ ko ngir yonente bi. sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku ni xam na ne. maam Alxaaji Malick li mu am. dara mayu ko lu dul jaamu yàlla ak tagg Seydina Muhammad